asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba ñaari fan ci rabiu saani muy weeru rakki gàmm di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaari fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy teete rek waccatiku moom àllarba mooy ku ca tàggoo wala ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam allahumma qini adabaka yawma tabaatu ibadak allahumma qini adabaka yawma tabaatu ibadak xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waaye bu mu sànni moroomam baatub kàccoor wala baatub kéefër bu fekkee ne sànni na ko moroom ja te la mu wax nekkul ca moroom ma kon bu boobaa moom mooy kéefër ba wala mooy kàccoor ba xadis bi Buxaari yi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yarmi rajulun rajulan bil fusuuq wala yarmihi bil kufr illa irtadda alayhi in lam yakun saaxibuhu kadalik rawaahu Buxaari. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h44 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent tisbaar 13h19 benn waxtu bu tegal fukki simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h19 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent timis 18h47 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar gee 19h58 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h58 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett di so 18h47 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar yàlla na nu yàlla nangu te nangul leen amin